mooy noorul ijaadi wal imdaadi wal istimdaadi mooy noorul kawni wa sirril wujudi wa ala alihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi ddin. alhamdu mutlaqan bi saatil baari suma salaamun ala al-muqtaari kooku mooy basul wujudi te mooy markasul asraar yi te mooy sunu suuni te mooy mën mu la anwaar. ñu ngi sant Yàlla bu baax di nuyu jamaa bi di leen ndokkeel di ndokkeel mboolem ko teew fii ci mbooloo su tuuti sii te mag lool fa Yàlla mbooloo mi ndaw na mi commencé fii yéen fii waaye maa ngi gëñ pour sama tànn mbooloo mi mooy mbooloo Yàlla ci musu te mbooloo mii ku am bakkaar fi ñëw ku fi ñëwal sa bakkaar jeex la koy jeexal mooy nanga bëri nag lu ñuy wax bakkaar bi jeex te gis nga bakkaar mooy li nga sobe sobe dafa am fu mu nekk sobe am bakkaar dafa nekk sobe mukk sobe ci boppam su génnee lay nekk lan mais bu ci biir lu muy doon laab kon jaam bi nekk bi mooy tamit su génnee yàlla sobe ilimal mësal kóor na na ci suuf mais bu dala ci yàlla rek efface ko mu laab seeti ñaan yi ne tatahar bi la uluhi in kunta saa sirrin wa ilaa tayammum bi sa'iidi wa bi saxri boo la nee fii nag wa qaddim imaaman kunta anta imaamuhu as-saalisatul fi awwali faasihi qad aafil fa in kunta minhum fantaha al-barra bil bahr kon ñu sant Yàlla baax Seex Tijaan mooy suñu sëriñ ma nga juddoo Aynu Maadi dëkk Fass ñu tax sax mooy suñu sëriñ ma nga juddoo Makka dem Medina bàyyi si muy suñu sëriñ tey ba la juddoo ñëw Kossy yàlla mooy suñu borom jóge na asal ñëw abat yow daal mooy suñu rënt jóge na ba ñëw wilaaya seetaan mooy suñu wàllu li nga ñëw kila ko bàyyi mooy gerte bi la jóge gaa yi borom dafa nekk loo xam ne soo koy wax dafa am lu ñuy tracé te yow da ngay tracé ñu moo ñu arrangé yow ngay tracé ñu moo ñu arrangé waaw ok Barthes Sangue Ndiaye li ñuy wax sama xool bi bu fekkee ay na te kenn mu ñaaw yéen a ngi man ñëpp la bëgg man xamal doo bañ kenn mu am ci ma ci baaxal te soo ko bëggee da nga dugg man lii la war a ans laa yore ana du di Iblis teewul amul amul kon da ngaa jóg ba tax bàyyi des dafay xool gars yi dem màkk te gars yi ñëwoon aju arafa aju dama arafa ba ne ba arafa aju ba di jiw
xam nga jéegul timis bu ne fekk timis bu ne fekk doo fa jullee foo dem Moussa nga ngay demal jullee ko boole fa julli timis ak julli gerte foo xel yi nag xam nga xel na ko da nga def 23 fois mu ñaata 63 mu tund kam kon lu nen kon lu nen 21 xel 7 7 7 3 fois 7 égale 21 du ñu ñaata ñaata lool 21 fois 3 yonent bi du jógee ci asal dafa 40 ans ko dara 40 ans dafa ko yéen mo ma fa naw ñu nga dégg fa naw ngeen fa naw ñu mo xam ñalla ko fa naw 40 ans la fa naw inda ma dafa def fa naw 40 ans boo ma kër Baye waaw Baye ko yar Baye ko ko yor 40 ans Baye dem na moo tax Baye mu di ñaaw bis bi mu bin maa ko yor مراد لحمل السر من قبل نصحتي مرب لكل عارفين ومخلص إذا رافين من المير أدبني ربي فأصلا ما بيكون مريجا بسر باين يسيما بول يلي بي 40 أنت بات وقلت ديني وقتك أسمعتك 40 ans ci la 40 ans waxul dara mu dugg ci kat Cheikh Tidiane sa yar ko 13 ans bàyyi ko 40 ans sa dama yar ko 13 ans muy 53 ans mu dem ci waay bi nag def isara wal mu jël xaraam muy ëbal aqsa muy ëbali mu jël xansa muy ëbali isara mel na ko mu jógee Avril ba xay xamul naa suuf jëfandikoo xam mu jógee naa suuf fu mu jëm mën a ko jógee mën na fu mu jëm jamono jógee mën na fu mu jëm laawul daaw jëm man dafa laawul jógee aw nag lan suuf dogal laawul nag jël ruub dem ñu war ci yàlla ñu ma ko jox xool naa mu jël nas maa ngi sama musa léegi wala faa bi xam si alay naa biya ñëpp la ñëw ci mën a saral Mustafa layla wala faa bi xam saki عرفنا بها والفار للمتقدم ديروا بقى فصل رمز أهل الله 40 ans 13 ans mooy 50 bu jigéen naasoon dem xaaxul ñett la juróom jigéen sirru ba nasu ñett la muy 10 10 ñaata muy ñaata 63 du fegal ko du liggéey mooy dund ko neex te du jeexee du jëm moo tax allahu du yàlla xam nga gàllankoor ku mu doon sëñ bi daal mooy la. mooy allahu. waaw. ñaata sol la. 66 day 66 waaw ñaata nga am 66. boo koy soxla ñaata mooy des. lii la am fekk si ko. woo Seydou woo Ismaël woo Sassou mu yëfaat ko la. 63 yaa ngi allahu de. allahu 66 la. ils ont dit ñaata sol. ñaata moo des. bàyyi ko woo Seydou. mooy la sol la ka. waa Ismaël mooy la. woo Sassou mooy la. comme pare na boo xëy ba demal Sassou. dana ko kon ñu seetal baa di gën a boole bi ne. maanaam mii mooy mboolem yàlla. jóge nañ Dakar. di rañaan. xam fuñ jëm. dafañ jëm ku fa jëmut ñoo la gën. jëm ñoo la gën. fañ jëm ku fa jëmut ñoo la gën. ndax fañ jëm. ba ñëpp nelawee ba bàyyi bi neloo xëy. boor ma yeewoo. na maa borom kër bii kat. moo xëy na te fokk. gis ngeen xaaral. yow ma soo. xam nga gën a bëgg moom mu xam naa la. xoolee foofu dëgg lu baax. dana maa baalu dañuy kat. yow kan lan moo jël sa rongañ bi. sa rongañ nga génnee qu'est-ce que lu xew. léegi loolu xëy na gars yi. ci diggu guddi ga. loolu mooy asal muy diggu guddi. muy jëñ. loo xam ne dañuy liggéey nag xam nga mooy lan. mooy ruuj di wàcc.
bu rek waroo ko yàgg fu mu dugg ci yaram bi wala su meeraal uram di yem ne xol ba fa yokk xotti ko daal bu ngeen def daal génn wala ñu sa daal baax yàlla ay mbiram du lu ñuy xalaat ako ne kay fa soal la kay fa tekk furu bi daal ngeen ñaa yàlla gën ko gis ngeen ko xam xanaa ngeen feebar tey nii wa kuntum am waatal amoo loolu mooy lan boo mooy laawu waaw boo mooy laawu wa kuntum am waatal laawut la nekkul ngeen di way dee laawut la taxaw rek te dama koy changé damay changé kat rek am waatal mooy laawut waaw yow àll bu aw da ngaa dugg foo dundee kon nag fa yaa kun jàll asma su ma yëngu kon nga demaat ci asal su ma yëngu nga nekk xam nga ko doog a jeex moo xam day damay sens benn sens Cheikh Ndiaye man al insaanu mahjub kon kay dégg inna huwa sibul insaan te saa ci métier ëllëg yi maa ngi ko fi xam kon leer na ñu sa daal baax góor am na ñeenti sobe góor am na ñeenti sobe waaw saw lal la maniw lal la duus lal la ngelawal lal la góor pare na moo tax góor mooy xaqaaya góor mooy xaqaaya ma tax góor gi taxu ne wa jow bii fa yaa fii lam turam xam dëgg samiya wa jow bii fa yaa fil maarifi lam turam waqad basira al-aqra wa man dëgg samiya yàlla lépp lu dëgg yàlla dafa am lawalu laaxalu zahiru batu ku fa jeex te desoo jigéen ñi waaw te desoo jigéen ñi ah su ma jeex desoo jigéen ñi waaw waaye nag ku jeex des nag góor ga man lii moo tax góor am kon ñeent sooy jigéen ñaata may moom jigéen 6 waaw jël na 6 yi góor am na ba pare am na bërëb muy 5 gësën maa ngi dox aussi ñaar la si année si soo yëngu ci yàlla arba dañuy tere bopp daaw sa sama wala bi ñaar la jël benn fan mooy benn sobe waaw juróom sobe yàlla moom asamaan suuf yëpp sobe soo ko wéyee maa la fan nag mais beneen fortune boo dammin de bu génne ko la barke naa du sobe du sobe beneen lan la force lan la waaw mooy asamaan suuf benn mooy asamaan kii mooy suuf léegi nag batt bi batt xam nga batt batt ni kon nekk ko bay bàyyi gis waaye la ma xas rek gën nag soo moom kan la te mooy saay kan saay bi kon naa ne da koy ñàkk leen siyaar wax dëgg yàlla conférence bi neex na conférence bi dafa neex lii mooy àlla doole ñu suñu conférence comme gam lépp la fii nekk ku bëgg yàlla kaay ñoo la yàlla directement yàlla gis def ak bëri bopp xam nga ba da ngaa gis saa wóor gis ngay daw ci biir laa wóor bët taxaw jawarul la bët ak gis dajee mën a doon la nga gis dal la kon gis a dal baax jëm bidaahi xala husna wa rahmatullah kon ñu sa dal baax gis nga dégg sa am na xadaraat xam nga ñun li ñuy leeral leneen la dégg bala ngay dégg ba dégg tëju ko man sax bàyyi wa tas ma mus daa defal kulubul hatin ala antal muqassis wa tasma usuniyati fan kulla burhatin ala fawqa mahdum antal muqassis danga bàyyi nges bi lay gis lay yaay bàyyi du ko fenn bi bàyyi man ñëpp xam ne mii bàyyi man xanaa kër mii bàyyi man xal daal ni mii bàyyi ma xanaa kër mii la bàyyi ma
bàyyi nag tëgg bi ni woy war na maa man gars yi laal tëgg fi haay bi wa ura fawqal kibaar kaa yow di waar loolu mooy lan maa ci kaw ngeen ñi kibaar mooy nga ngeen ñi ponkal yi xam nga ngay ponkal lu ko wër benn ponkal fam nag yëpp dañ ñëw doole dafa ñëw doole lu boo jëfale kenn am doole inaar nal xam kan may amaane foofu ci lu boobu day dëgg kuy amaane ba ah kay kuy amaane ba laaw kuy amaane ba xëy na ko aw léegi waaw ah kutul addi bi kan la muy amaane ba jox asamaan mu ndaw ma Ibrahim jox ko suuf mu ndaw Moussa nga ko joxe Isa mu ndaw dëgg baa ngoo xamala koo mooy ngand bi mu fokk man mu bëccëg afan ku dul لا ألتقيك حياتي سلة المولى فوق الكبار بلا كذب ولا قول soo ñëwee Cheikh Diène may ngand Cheikh Diène may ngand bi amaana bi kan la Ababacar may amaana kum nga jox mu bay xamal nga ko jox asmaan ko mu ne ko suluf Ousmane ko mu ne ko Aliou dëgg ko ma xam la Cheikh Diène kii may ngand maa ngi dem de keroog nag kuy ngand bi mooy Baye des Baye jël amaana bi jox ko naa si bi jox ko maa diwi ainsi lu dëgg ko waxuma laa Baye des kon ñu ngi sant bu baax jógee ni fii Dakar romb fii départ ñëwaat fii tey toogaat fi tey lu war loolu bañ demee nag ñu ngi dëgg xam ne mbandi ay xam ne mbandi seet jam yàlla bu baax ku sell ku doy waar ku ñëpp réer te nekk ku doy waar mooy Cheikh Ibnu wala xam nga seen loolu yi Cheikh Ibnu xëy moo demu yiw yi yiw yëpp bu seen kële jur yiw yëpp doomu yiw yi ah bàyyi bi yiw seetaan bi yiw yonal bi yiw seen doom mooy xëy Ibnu xëy bi doomu yiw yi kon ñu sant la baax jigéen fa nag ñëwaat fii ci Ndar gi xam nga dëgg yi mooy lan Ndar xam nga Ndar mooy luñ dër comme nekk géej xam nga dafa dër ba ci naf su mu nekk géej waaw Ndar géej Ndar rek ndëral ba moo ko mu nekk géej mu soog a nekkal géej parce que xam nga ba nga dem naf su day ndëral ba nga jeex mu nga soog a nekk géej kon ñu ngi sant bu baax di kontaan trop ñooy suñu sëriñ si ñu am ñoom xam nañ asal am amal sëriñ bu ne ñoom nag am asal am amal waaw comme asal amal loo ko jox rek lu mu lay jox kon demal ñu dem moom mu joxal Cheikh Diène mu joxal la bàyyi mu jox pour ñu am ñu joxe maa ko wax ru yëpp ku leen moom xam ñu joxe ko comme yaram yi comme xol yi waaw pour ñoom loo moo tax chariatu tariqatu xàqatu moo tax ñu ne islam iman ihsan xoolal yàlla sa asamaan xam nga sariya moo ne sariya da koy gis mooy asamaan si tariqa dañ koy gis muy suuf xaqiqa mooy jaww laala xaqiqa la doo laal doo dañ dara dara bu yàlla dara doo dañ dara xaqiqa maa ngi faral di leeral ñu yëngu leeral ki ñëw ku leer loolu mooy maa kon ñu ngi sant yàlla baax gars yi di njëkk a xamee lu lool képp ku teewu fii li ma gëm mooy nit ku baax nit ku sell nga te nit ku am li yàlla muy góor ma jigéen ma jot fii da amul jigéen ma ne fii amul jigéen asa war rajulun unzan aw zakar ma dama suuf li xëy wala wax katar kon ñu sant yàlla baax di gërëm xale bi ubbi jotaay bi léegi Bousso a Seydi Bousso sama soppe sama xarit sama doom sama jabar sama sët Bousso sama doom sama jabar sama sët ubbee kat ko neex ko leer xanaa ni mu yewee tamit muy wax da ko fay xat mu ngi leer naa nga xat mu ne wax boo ko déggul ak rek te pourtant nga leer ci xol moo tax leer kal la yónni bi weex kal la ko wale fu mu jëm kon loolu nga bi noonu kon ñu ngi sant baax
ñëwoon naa maa sama doom xol bi xel bu ko bëgg mooy ay Seydou Kawsu Konde góor yàlla la. ëpp na góor yàlla kooku nit la boo xam ne man mosu gis ku mu gos mosuma dégg mu jëw ni ànd ak moom 15 ans mosuma dégg mu jëw ni man Mbaye Sangue Ndiaye mosuma dégg di Konde nii jëw ni daw naa ma magasin ba tay mosuma dégg moom fii lu ñaaw mu tax bu sax kon kii góor la ku day waar lay wax kii honnête te yéen nekk loo xam ngeen ko de kii nekk moom fii ah maa la wax loolu góor la Baye kii mooy góor day bële gaay su ma nee cité ma gis muy daw dugg génn may ree Thiès kaw sa ak bi yàgg da baax te du wax mu ko lu mu am miti mu ci rek non day am si biir comme doo jël yëpp waaye su ma limee damay fàtte mais du ma juum fàtte moo tax du ma lim waaye nag ci gàttal daal jëlaat yëpp ay lim waaye foog na léeg-léeg nga laal kenn tudd ko waaye ñëpp lay tudd suma xol bi parce que xol bi daje xol bi ñëpp daje fi la may sa preuve kaana rasulullahi bay ko sax may kan damay naf su fii bay damay kan mooy xol bi xaadiru zamiru bu ak yaram boo waxee woon tasam ba xol mooy lépp yaa ngi leen di jox daal di xam kon maa ngi jibaab bi yëpp yooyu joxe seen ay papa bi sama jarbaat sama bopp sama jarbaat da nga nee toog moom xam nga ne sama jarbaat bopp la yaa mooy sama ma mooy maxar ma lay toog waaye gars yi su ma limee dana fàtte maa ngi yëg rek ana Idriss mi nga xam ne tey bi nekk muhaajir mooy suñu ansar daanaka gars yi fu nekk de wala fu nekk te muhaajir fii am na ansar fu nekk Idriss Seck Idriss Diop pardon Idriss Diop wala Diop xam nga Diop nag moom waaw bii mën naa ko Diop la waaw njub la waaw njub nag ku ko jaay Ndiaye ko jaay Ndiaye moo jaay njub li Diop jënd na ko mooy njub mu Idriss Diop Diop nga nekkee baax Idriss xale bu baax dama mos a jógee Dakar di ñëw xam fu ma jëmoon Ross yor benn 4x4 dafa digg àll bi rek 4 par ba ma dox ma ne waxee man kenn ànd kenn nag bii au moins cuit au moins secours au moins kenn man dama njëkk bëri de ñetti ma sara mu ci benn waaye boobu Moussa Ba nga taw dama daa ko taxee liggéey ma saa ma toog tuuti rek dëgg gis romb ma daw ma fay ko arrière oto la woon man sax bu la xew ma ne oto bi ne ma gis mu màcc jël ci oto kii jël ci oto am na kele ñëw boole ko génne ko daw fii ñëwaat indi mu moom mu taxaw xam naa ñëwaat wallaahi ma ne ko dañuy indi ñu moo ko defoon ma man ak yàlla jaxam kon indi nga nekk baax wax dëgg yàlla dafa la jëm yi nekk gis nga mbooloo mi jàppale ñoom jàpp barke gi am incha allah fii ku fi ñëw jàpp ak yàlla waaw am nga def tëj bi xam naa ma ne gis su mbooloo ba fa jógee foofu mu am na dana ko tuub maa ko jël tarixa maa ko jël fanaawu maa ko jël sayyu tëj bi foofu musuma def gàmmu ba mu jeex maa ko ba mu jeex te jëmu parce que nit ñi am nañ xel borom xel bu doon jël dana xëy lii dëgg la démb dama dem Boubacar defar benn waay bu baax Boubacar dana bu béyee bu sël dama ñëw rek waaye mu ñëw daw joole mbëkk Boubacar yi ñëw leen ko xam lu ma wax man ma Sangue Ndiaye jërëjëf ma ne ko lu xew la defal moo dafa am benn waxtaan boo doon waxtaan fële ci RDB boobu ni boo taalee bàyyi boobu dama gënoon fëy mais dama ngay leerban bi di leerban bi afu nekk 1h30 nga yow nga ne yow nekk def 3 heures ma waaru nag dégg nga mosuma dégg kuy lay xam yàlla koy lay kër ba ko layee laaj ba ma ñëwee dama doon loxo dama daw rek dama jëkkal te mun ma loolu moo tax bu jëkkal parce que man da ngaa mën xam ne kenn du ko lay te yow tax tëj su ko tere ma xam ne kuy comme kuy lay tere rek bu dee muy néegam kon mën na yàlla xam lu gën a garaw kooku baax
ñu yàlla defal ñu jëm ko jàmm kon ñu ngi dëkk ñëpp ay leen si am affaire bi neex na lool fa tabaraka sax ñun dañu kontaan ñëpp kontaan nañ képp ku fiiwul te fii moom ku feebar ñu parce que médecin yaa ngi di fa rek boobu léegi gars yi doon ay piqûre ay comprimés yi yaa ngi ak daw loolu am na fi kon ñoom wér def ñëpp ko wér ku demal àjjana gi jëm ku dee dem àjjana fi nekk xoolal la xam nga xamul ba dara lu yàlla ci ñoom com dafa lu leen neex yéen nit a jógee maanaam luy badar déedéet luy badar waaw luy badar wuy ma badar ci muy bàyyi badar ci muy bàyyi déedéet badar ci muy bàyyi téye ko waaw xanaa li ñu wuyee talaxal feeñ ne albadru bi yow lii mooy lan xanaa bàyyi day wuyut rek weer woowu nag te dafay tool mooy séddam ko fu mu feeñ ci wilaaya bisi wilaaya la kan la mooy Cheikh Ibrahima ci wilaaya la feeñ borom ba da mooy Cheikh lii mooy baax moo tax ba ba day yàlla wane dugg na àjjana yéen du ngeen a baaxalu ñii la wax bokkoo jënd ñii lay war a wax ñii lay war a wax ay képp ku nekk ba lu am lu am daal la fi ñu am yow ma mooy xool ko bi badri ci yaram kon du la jël waay al badru yawma badrin bi badri al badru yawma badrin bi badrina fi khuratin rimadi ñoom ñooy lan ñoom ñooy lan maa ngi jubal lan lii mooy lan wala ñoom ñooñu waa ahlu badar ñoom daal Muhammad Cheikh Ndiaye Cheikh Baye ñu ñoo ahlu badar ñoom ku xeeñ ñu reex ku xeeñ ñoom ñu effacé xam nga gaynde moom boo fee ci àll ba day daw day daw bu la gisee day daw daa boo ko fontee mu ñàkkal la te daw sa boo ko saga day daw naa waaye man du ma xeet waaw bu dee xaq moo dem effacé kon ñu sant yàlla di gërëm loolu koy dëkk rafet na kay taaru na lool rafet na maa ngi sant góor gi toog nii góor gii ma gën a gërëm góor gii jar naa gërëm nit ko baax non mu ngi ne moom tam bëri naa ma sol mu ngi yàlla xam naa Tijaan dëgg ak bëgg Cheikh Tidiane ak bëgg Cheikh Tidiane xam naa loolu kii bàyyi ma ne la man nit ko baax bu gis a xamoo kii dëgg Tijaan xam nga Tijaan moom day happy fiche ma xam maa dum taw cum wax daal ma Mahmoud kon góor gi ñu koy defal baax tey su ma doon jox raaya da ko tegal góor gi la ko tegal kon tegal raaya bi tegal la baax tegal raaya bi ñee ngi sant yàlla baax di leen ñëpp nag gars yi wax di yàlla affaire rafet na neex na dëgg neex na te kenn mënu saf lu mu saf kenn mënu saf yàlla mënu saf xam nga léegi moom dafa saf dara bu yegg mën a xaj yàpp dafa neex bu yegg day naqari gis nga lu saf neex rek bu yegg naqari yàlla moo neex wala ci saful dara moo tax saful dara moo tax boo ñëw rek ngay fasal la ñu sant yàlla baax di nekkal ñëpp di ziar waa koñ bii nag koñ bii ñoo xam ne ñu jox suuf si ci lañ bokk waa koñ bii waaye ñun traité mooy koñ bii mooy Cheikh Tidiane man fee mooy yonent bi fee mooy Baye fii nag mooy Cheikh Tidiane kon lu fa mu jógee mooy yéen teel moom fi mu jaar nii nekk kon mooy Cheikh foofu ñu ñëwee mooy Baye. ku fa dëkk nag ay ku fa dëkk. kon ñu seet nag kon ñu ngi sant yàlla bu baax di gërëm président suñu président Diomaye gentleman président moo la tuddee lan. mooy parrain bi mooy parrain bi. ak yéy ak yéy kii dafay yéey ci lu ne parce que dafa jig jamono dafa jig jamono ba mu nekk jaay ba léegi yokku ko rek mel na ñu amu fi ñi am na ay gestionnaire booy am na ay oto ñëpp am oto ci ay jeeps jeeps te jël teere ko teere jël si teere am jeeps nag sama boy bi nekk Dakar ñu koy wax ñu koy yor non dafa doon da ko jël si jël ko xool G bi mu ne mooy gàmm jël emu bi mu ne mooy Medina Baye C bi mooy Cheikh Ibrahima
ak muus mu ne gàmmu Medina Baye waaw gàmmu Medina Baye ci Baye xam nga dëgg gàmmu Baye moo mën a gàmmu ah su ma la lay Isra fii toroqa asuli sax ثم الإسراء في ترقى ببراق فهذا أسفل لساني وادل في شهيدا فتدلى ليس قرب المكان فافهم مقالي مستحيل في العي أين وكيف وزمان أمري وأي استعاني est-ce que du moom est-ce que loolu war na mbay Baye moom xam lu ko ñaan man loo ko ñaan xaw ma bon yàlla fay Baye fay ko pare kon yàlla koy fayati bii kër si boobu la ko jàpp boobu jaamagul bu jàppamagul takkati maa koy xaddi kon ñu ngi sant yàlla gars yi gàmm gi jeex na moo tax su waxee day gën a kumbaat rek neex na te sama dara te ko lépp ngi bëgg fu mu ne def ko sax kër xam tey ba léegi kenn déglu parce que kenn demul kenn déglu ko waaye nag xam ne lu xew ñu fay doo Dakar fa ñu ñibbi waa Kër Massar yoroon invité d'honneur invitation d'honneur kon da nga xormati ci àll bi tey dëgg-dëgg alkat yaa sa wuyu am na ku lay wax wala waxul loolu kon président ñu lay ndokkeel di ndokkeel waa Kër Massar di ndokkeel nag jamaa bi ñii ungu si bii nag moom seen président fii nag ci Dakar fii ci Ndar yaakaar naa mooy sama jabar bi ñu koy ndokkeel ba bu kër rawaan waaw rawaan ay sama boy bi moom nag dafa mën a filmer non am na beneen lu man leneen non am xeex lu ko tuddee xeex yooyu day dóor moom non am na non xeex ci audio yooyu raag ak mën a raag wala audio day raag ak day raag dekay moom ku doon sa ñaari moo raag nga yëpp raag parce que da nga daa mosoon sa léegi ma foog ngay dugg ci ñëwat mu daal si jaaxal nañu waaw waa liggéey maa ngi seen léegi gis naa Mohamed Goudiaby gis naa Koli gis naa Mohamed Alpha bu dem Sakir bi ba julli ko neex bi na ma ne la de na may laa ren ngay gisul la bu lekkaam nga xam ne moom moom day lekkaam rek julli gi jeex day lekkaam rek julli gi kon ñu koy ndokkee kon nag waa Louga ñu leen ndokkee baax di ñu waa tudd yëpp sax ñëpp ñun ñëpp fay nuyu waaw sax kon ñëw gis naa ne léegi ñoom soxna Coor ak ñoom Seydi Diallo gis nañ leen gis naa ñëpp ñëw nañu kon daal daanaka man na yaakaar ku mu tudd daal dabaal maa ko rek soo ko tudd la xam nga jëm leen ziare wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuh jërëjëf Cheikh Baye